gaa yi kan laay waxtaane tey borom dërëm ak ngërëm. kan laay waxtaane sëriñu alxaaji Ablaye Dia Sénico su ma waxee sëriñam ñëpp xam nañ ko borom Daaru Salaam. kooku laay waxtaane tey maam Cheikh Anta Mbacké jàmbaar ja maam Cheikh Anta Mbacké ca fitwa maam Cheikh Anta Mbacké ca yiw ga maam Cheikh Anta Mbacké ca wilaaya ga maam Cheikh Anta Mbacké ca jeex tàkk ci Cheikhul Khadim maam Cheikh Anta Mbacké mi sëriñ bi defal àddina defal ko ëllëg mbokk yi tey kooku la ñoo waxtaanee maam si borom gaawaan incha allahu taala di ngeen bég waxoon naa leen démb dañu daloon benn borom xam-xam mu nuyoo rek ñu ne ko temps bi du fi xaj da ngay dem ba suba ko kan laay wax sëriñ maam Balla Gueye kooko war a ñëw tey bégal nu incha allahu taala wax nu kanay maam Cheikh Anta sëriñ Balla maam Balla maa ngi lay nuyu maa ngi lay ndokkeel di am mbégte lool ci sunu jàkkaarloo nu war a waxtaani nag sang bu tëdd boobu de ba bàyyi la nga nuyoo. jërëjëf sëriñ Papaan bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimi ajmain wa man tabi'ahum bi imani wa islami wa ihsani ila yawmiddin sëriñ Papaan ngi lay nuyu di la siyaara di siyaare mboolem ñi nga xam ñoo ngi bàyyi xel bi la télé muy TFM di siyaare mboolem xalifa généraux yi nekk Sénégal yëpp di jiite Cheikh Mountakha Bachir ñaan yàlla gën ko fa yàgg lool te wéral ko di ko ñaanal sëriñ Abo Mouhamad xalifa du Cheikh Mouhamadou Mamoun ci Daaru Salaam nekk doomi soxna Maymuna al Kubra bintul Xadim kooku sëñ Pape An tey ji mooy doomi sëñ Modou Mamoun di nga xam ni mooy xalifaam nekk Daaru Salaam yow boobu moom ngay wax tey ji mooy wasila Cheikh Abdoulaye Dia Sénico mi nga wax léegi di siyaare mboolem njaboot maam Cheikh Anta gi yëpp nag waa kër Alaaji sëñ Tàkko ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara waa kër sëñ Ibrahima Dar ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara waa kër sëriñ Saam waa kër sëriñ Moustapha Ceytu waa kër sëriñ Abdou Góora waa kër sëriñ Ibra Asu Caam waa kër sëriñ Daam waa kër sëriñ Cheikh Coro ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp njaboot maam Cheikh Anta ko jigéen ñu ngi nuyu ñëpp siyaare ñëpp waa kër soxna Maguette soxna Daba soxna Nafisa soxna Soda bàyyiñ kenn ñu ngi ñëpp siyaare ñëpp waaye suñu Pape An ñu ngi siyaare seexi borom gaawaan yi waa kër Alaaji Ibrahima Dia ñu ngi leen nuyu di leen siyaara waa kër sëñ Bara Touré Alaaji Ma Faat Touré ñu ngi leen nuyu di leen siyaara waa kër si Ahmadou Ndiaye Diop waa kër sëñ Ma Yoro Fall mboolem koo xam ne da ngaa def mu bàyyi ma seexi gaawaan ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di siyaare mboolem ahbaab yi nga xam ni ñooy soppee borom gaawaan muy jëmm joo xam ni suñ Pape mooy que Sëriñ Tuubaa njëkk a defar ci yoon yi moo njëkk a jébbulu moo njëkk a seex ñu may ko Daaru Salaam ji Sëriñ Tuubaa mayaatu keneen ab dëkk mooy ki dem Gabon mooy que Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko su ma fi jógee yaay àggale nattu bi mook Bamba ñoo ko jigee woon ca Galwaa mu ne ko maaye mot li say balwaa barakallah kon kooku insha allah sëñ Pape mu lañu war a waxtaanee te cant gi da ci am wàll nawaytu sukrahu la daa daari salaam wa inda Touba bi gis ñu waqilaam kon dëkkam boobu daa am wala cant gi muy Daaru Salaam suñu fa lu neewoon na Daaru Salaam day taxawaayu Madina ci Makka dem Makka te jaaroo Madina sak aj day xaw a manqué barakallah waaye ñëw Touba jaaroo Daaru Salaam day mel ni sak màggal manqué na dëkk boobu nag borom dëkk boobu di Sëñ Gaawaan mu la ñu war a waxtaan insha allah sëñ Pape An di sant baax di la gërëm na yow ndax Seydina Muhammad siira dama la ko yàgg a wax ni nga koy jàngalee tax nga ñu bari gën a bëgg sallallahu alayhi wa sallam sëriñu gaa yi baax yëpp sëriñ Tuubaa Alhaaji Maalik ñoom ñëpp ki leen jaaxal te fees seen bët mooy sallallahu alayhi wa sallam te yaa ngi ci liggéey bu rëy atala allahu baqaakum fiina wa adama sihatakum bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barakallah am nañu mbégte jërëjëf Mame Balla ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla yokku la dëgëral kon nag dañuy jox Serigne Cheikh Sène moo nuy bégal boo ko defee ñu del siwaat ci waxtaan wi Serigne Cheikh bismillah wallahu yad'u ila daari salaami wallahu yad'u ila daari salaami sa'altu bil mustafa khayril anam تعجيلا أو بدي إلى دار السلام
سالت بالمصطفى خير الأنام تعجيل أوبتي إلى دار السلام أسأل له صلاة وسلام في كل موضع وفي دار السلام isaan نجد وهو البيس والسلام وقداني إلى دار السلام نويت سكرا بالمداد والخلام والقلب والجسد في دار السلام مدعياتي يا سلام بسلام في وطني توبا وفي دار السلام إجل سلامة تدوم يا سلام لي وللحيال في دار السلام أجي وصلي بسلام يا سلام على الذي بعد دار السلام أذكر وهو الكريم والسلام في وطني دوبا وفي دار السلام أكرمت ضيفك الخريب يا سلام فابلو شكرك في دار السلام وسينة العرس وبعد يا سلام هب لي سلامة إلى دار السلام أسلى صلاة من جل بسلام تجيب لي دبايا ما دار السلام ما لي سواك عند أهوال الخيام وليهب فيما بدار السلام لجد توبتي إلى دار السلام دنيا وأخرى ولتوبى بالسلام لبنا وردني إلى دار السلام isaan لبنا وردني إلى دار السلام لبنا وردني لبنا وردني لبنا وردني إلى دار السلام لبنا وردني إلى دار السلام وبينفع الناس جميعا يا سلام يسير مطالبي في دار السلام واسمع مكسو إنك سلام وجه لي سلام في دار السلام وكلما أساء منك يا سلام نقلتني من وطني دار السلام فردني لها معافا يا سلام أرديح في دوبا وفي دار السلام بخدمة لوجه تجلو سلام نويت سكرام لدى دار السلام نويت سكرام لدى دار السلام نويت سكرام لدى دار السلام وإن توبا بجسم والخلام لربنا الذي لنا دار السلام بوالدي سلطان ساسيو سلام لو تعالى رجوحي من دائلام دار السلام من التي تمنى بتجديد barakallah am nañu mbégte sëñ Seex yal na yàlla yokku la dëgëral mbokk yi mii noonu daaru salaam a ngoog kërug jàmm gaa ngoog si Mame Balla naam. tey nag ñu dem direct dugg ci waxtaan wi bëgg naa nag dëgg-dëgg bari na ñoo xam ni xam nañu kanay Mame Cheikh Anta waaye bari nañu koy dégg xamuñu dëgg-dëgg Mame Cheikh Anta dëgg la. bëgg nañu xam cosaanam moom Mame Cheikh Anta tey daal dama naan la man huwa Mame Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan kan mooy Mame Cheikh Anta ñu xam ndax nit damay wax toujours ne pour nga bëgg ko faaw nga xam ko ba noppi xam cosaanam xam fi mu jaar xam ay mbiram comme la mu say fu ne waxoon ni nopp dana dégg sopp te bët gisagul al isqu lil uzni xabdal ayni muxtabaru lu tax loolu ñu ni mooy melokaan yu rafet yi ngay dégg ci nit ka laqad sami'na bi awsaafin lakum kamulat fa sarrana ma sami'nahu wa ahyaana min xabli ru'yatikum nilna mahabbatukum wal uznu taashiqu xabdal ayni ahyaana kon nopp dana dégg ay jamono sopp ndax melokaan yu rafet yi ngay dégg ci nit ka ba bëgg nag tey ñu xam dëggi-dëggi Mame Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam. jërëjëf alaaji Sëriñ Pape Hann. Mame Cheikh Anta mooy Sidi Muxtaar
di doomi sëñ Mor Anta Sali Mbàkke ak maam Anta Njaay Mbàkke. xam ni maam Mor Anta Sali mooy waajuram muy rakk Sëriñ Tuubaa. maam Anta Njaay Mbàkke mooy waajuram mu jigéen. wi nga xam ni soxna Asowaaloo ko yar ñu tuddee ko ko. waaye maam Cheikh Anta ba tey it mu ngi ganee àdduna Poroxaan 1860 mu tolloog ama sharafa kero bi muy ganee àdduna si Moussa Ka mi xam ni ku xam sa waay moo la ko xamal ku xam sëriñ beet moo ko xamle. nee na kero bi si ngaawaan di waaj pour ganee àdduna Sëriñ Tuubaa booba moo nga Poroxaan moom di ko teeru idha soadi ak bishaara yi am ci sëñ gaawaan bi muy ñëw ci mi da koo feeñal booba Poroxaan commencé di wër néeg bi soxna Anta Njaay Mbàkke nekkoon bi sëñ gaawaan di gane àdduna di wër di jàng alxuraanu karim ak di julli ci sallallahu alayhi wa sallam boobu Sëñ Tuubaa commencé ku a tagg sallallahu alayhi wa sallam booba alxuraan lay jàng di julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi gan gi gane àdduna muy sëñ gaawaan booba si mu Anta Sali moo nga fa ak Sëriñ Tuubaa mi may wax ak maam Anta Njaay mi nga xam ne mooy waajuru gan gi keroo gis nañ Sëriñ Tuubaa mbég moo xam ne Sëriñ Musaa Ka nee na dañuy xam ne am na yaakaar ci gan gi nga xam ne moo feeñ muy sëñ gaawaan ñu tuddee ko bi bis bi del see ñu tuddee ko Sidi Muxtaar al Kunti fii gànnaaw Sëriñ Tuubaa daal di jël big ak xaliba wala big ak kayit bindub téere Sëriñ Tuubaa moom teeroo kooko li nga baaxoo def ci aaday Sénégal bàyyam si mu ànd sil daal di bindub téere moom itam jox sëñ Sidi Muxtaar mi maam Cheikh Anta Samba Tukulóor ka alimul allaama boobu ngay xam sama maam la sa maam la kon waaw kooku bind na séeré si gaawaan jox ko si tubaab si gaawaan nee na ñetti téere yi laa mas am ci ba ma nekkee Cheikh ba ni wuggee saa borom téereb Sëñ Tuubaa téereb baayam téereb Samba Tukulóor ka sëriñ Cheikh ka doomi Samba Tukulóor ka jàng na si gaawaan xam-xam kon si gaawaan Samba Tukulóor ka dañu am relation bu dëgër ñoom ñaar bi mu gënee àdduna Sëñ Tuubaa ñu ngi ko teeroo ci la ko sëñ Mor Anta Sali daal di wax ne ko ni nga teeroo gan gii de Ahmadou Bamba Sall boobu mu nekkoon turam booba ne ko gan gii daal bu dundee yeloo dundal bu demeet yeloo demal kon boobu nga ñaanal ko bàyyi ma ko wax loolu jébal ko ba mu gënee àdduna sëñ bi daal di jël féetoo si ngaawaan bi mu ko féetoo ba am juróom benni at la ko bàyyam jël moom si ngaawaan ak maam Cerno Ibra Faati yóbbu leen Bargny ngir ñu jàngi alxuraanu karim ci sëriñ ma silla ñang ab siñi la woon nekk Bargny aalimul quran la woon boo xoolee xaafisu quran la woon bi ñu yóbbee sëñ gaawaan mu jàngi alxuraan foofu noonu ci Bargny Sëñ Tuubaa ay fan baayam yónnee ko foofu ngir yitte bi sëñ gaawaan gisee Sëñ Tuubaa ñëw foofu ci Bargny dañuy sëriñ ñang man de xam naa ne mën ngaa jàngale ci xale bu am juróom-benn at xam naa ne jàmbaar nga waaye dama munta muñ Ahmadou Bamba mi sama mag ji moo wax bëgg a bàyyi daara ji dem ànd jeeg moom. te boobu ñaari at la am. 600. allahu akbar. sëñ daara bi ne ko sa baay ni mu nekk aalim nekk xoodi jox ma la ak ni nga neexem xel damaa bëgg nga toog jàng mu ne ko déedéet kii ma gis daal moom yàlla ma ko bëggloo ana majbulun ala hubbil xadim juróom-benn at sëñ bi daan ne ko toogal. sëñ Gaawaan sëriñ bi xam naa ne borom xam-xam nga. jàmbaar nga. waaye bàyyil ma ànd ak. ku baax ki Ahmadou Bamba. te boobu dara xewagul boobu suñu baax wóote ko dara xewagul. allahu akbar. moo waral. jërëjëf sëñ bi ne ko te ngaa toog mënu maa ñàkk ànd ak moom. moom Gaawaan na ngoog. waaw wallaay mu ne ko nu maa ñàkk ànd ak moom. maam Thierno ni mu gisee ci Gaawaan siicu maam Thierno ko kon demal toppi Bamba. maam Thierno ban. Ibra Faati ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk foofu di jàng bi suñ Gaawaan siicoo ne faaw mu ànd ak Sëñ Tuubaa dem. wax ko sëriñ bi téye ko maam Thierno dana ko te nga koo bàyyi mu dem ànd ak ki mu bëgg a àndal si nga daal di bàyyi daara ja bàyyi siñ daara ba bàyyi waa daara ja bàyyi maam Thierno dem ànd ak Sëñ Tuubaa ci juróom-benn at. la ilaha illallah. bëgg la boo xam ni dañuy wax ni bi xobi Bamba yafuuqul jiila Cheikhu Anta te Lamine Touré nee na sëñ Gaawaan bëgg Sëñ Tuubaa ci la kawee kum kawee ci ay maasam doo ngay bëgg booba Bamba ji wooteegul dara booba. maanaam nga mën a dégg bi mu koy bëgg. waaw xamagul sax luy mbëggeel. xamagul ko boo xoolee. moom dafa jiital maam xëy bu alal yaqiin yu bi ñu ne bil xëy bi googu noonu bi ñu bëgg boobu xamul ñu yoon yi dana am sax dem bay demee nii xëy na xamu ko woon. moo tax bi mu jógee foofu suñu papa ànd
ba jógee Bargny bay topp Sëñ Tuubaa da ko xaw a rawee lu bari Sëñ Gaawaan booba keroog deexu Bargny yi ngay gis dex googu noonu juróom benn at da cee dugg moom Sëñ Gaawaan ndax atum wala juróom benn at ku ko am koy dabi génn gis Sëñ Tuubaa daal di fekk Sëñ Tuubaa daal dem bàyyi ko dex gi la duggum Sëñ Gaawaan dex gi juróom benn at la am dugg ci dex gi dexu Bargny googu noonu waaw bi mu duggee sëñ daara ba ñëw ak donga yi di ko xool ndax yaakaar day lab muy dox di dox ba génn maanaam dex gi te labul ngir bëgg lan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy magam te boobu dara amagul booba bi mu ñibbisee ba am ne Sëñ Tuubaa joxoon naa la ko ba mu gënee àdduna waaye joxaat naa la ko léegi nag fu muy jàngee jàkk fa yóbbu mu jàngi waaye léegi noppi naa ci moom parce que Maam Mor Anta Sali xoolal wax Sëñ Tuubaa wax daal di jël seex jox Sëñ Abdu Rahmaan Lo ne ko jàngal ma ko alxuraan jàngalal ma ko alxuraan mu mokkal seen daam meen borom daam Sëñ Abdu Rahmaan Lo moo ko jàngal alxuraan bi ñu jógee Bargny bi ko bàyyam joxe Sëñ Tuubaa joxum ñaareel bi da ko jox seen daam ne ko jàngal ma ko alxuraan karim bi Sëñ Gaawaan di jàng seen daam ba yàgg ba toll ci inaa fatahnaa muy seen daam léegi dama bëgg a bàyyi daara ji ndax bu nu maa nekk barab bu Sëñ Tuubaa nekkul Ahmadu Bamba nekkul dama bëgg a bàyyi daara ji dem seeti ku baax la daloon borom Bargny dalal na seen daam Sëñ Gaawaan ndax suñu pap moom daa mënut a nekk jotaay bu Sëñ Tuubaa nekkul Sëñ Gaawaan boobu ay juróom-ñaar ak juróom-ñett at jàng inaa fatahnaa mokk li mu passé lépp xëy bàyyi fi seen daam dama Sëñ Tuubaa fekk ko foofu Mbàkke Sëñ Tuubaa daal koy jëlaat jox ko sëñ Mor Seck nijaay Sëñ Musaa Ka Cheikh Bamba jox ko saa nijaay Mor Seck moo ko defam kaang lii bur ko sikk fa la mokkale alxuraanu karim fa la mokkalee alxuraanul karim fa la mokkalee bi mokkalee bind koo pare Sëñ Tuubaa jox ko Mamoor Jaara borom saam xayitam boobu di magam di xer Sëñ Gaawaan lool nag Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan tudde na ko ñetti doom moom borom saam mu jàng xam-xam commencé Laxdariyu Cheikh Mamar Jaara Baayub Taala jàng ko Laxdariyu ak Risaala fa ko jàngee bi mu jàngee ba Risaala dañ ne ko nag sëñ ma borom saam jàmbaar nga sama mag nga ku baax nga sell nga waaye damaa bëgg a bàyyi la fii demaat ci Ahmadu Bamba Sall mënu ma koo muñ borom saam ne ko kon demal Sëñ Tuubaa mu dem fa Sëñ Tuubaa moo ko àggaleel al baqiya min al ulum al shar'iyya daal koy jël di koy jàngal nag sëñ Ceerno Gelangal nee na ma ca Gelangal Sëñ Tuubaa mi ngi koy jàngal da ko doon jàngal ba yàgg mu ne ko seex al baqiya min al kitaab aw min al kutub mbokk baaxee na ko mbokkam sol ko téere yëpp ba si nga am dégg téere yi nam sole woon Mudu Faal alxuraan ca gànnaar sol nag maam Cheikh Anta xam-xam moom Sëñ Tuubaa ci Sénégal bi est-ce que Sëñ Gaawaan lu bind Sëñ Pape An arab la ko bind danaa ci ñëw insha allah lu bind arab la ko bind waaye nag wilaaya gi ak xam-xam bi li ko muur mooy bëgg Sëñ Tuubaa ak taalibe gi moo ko muur booba bi mu jàngee ba xam-xam ba Sëñ Tuubaa sol ko xam-xam bi daal ñëw na commencé yoonu tërbiya boobu Sëñ Tuubaa wooteegul di seen bàyyi ngi dund yaa ngi dund ñëpp yi dund mu daal di commencé Sëñ Tuubaa buy Sëñ Tuubaa day dem di dox mu topp ca moom jàpp ci maanaam fas wi Sëñ Tuubaa war mu ànd ak moom te booba dara xëyugul booba am na koo gis ci mbokk yi ne ko te ngaa bàyyi nga def yow ni nga nekkee ku civilisé nekk doomi sang sa yaay di sang sa baay di sang nga topp kii ne doo jàng te bàyyi ngay def mu ne ko jaral na ma ko Sëñ Tuubaa ne ko boo waxu woon jaral na ma googu noonu Cheikh fii la ñu teqale ko maa yow boobu Mbàkke la allahu akbar mu ànd ak moom di dox ba yàgg Sëñ Tuubaa di dox ba yàgg ab lay bu baree ba ne ci kanamu sëñ bi Sëñ Tuubaa bëgg jaar ci biir lay bi Sëñ Gaawaan daal tëdd ak yéeree xalangu ba lay bi wàcc ci kawam sim daal di jàll te booba amagul Sëñ Tuubaa amagul ku jébbalu ci moom booba moo waral Sëñ Tuubaa wax na ni bu leen ma xool ci moom ku ma xool ci moom mere ma ndax ba may topp boo xam ma woon ni man danaa dem ba taxawal yoon yi sëriñ bi wax ne bu leen ma xool ci Sëñ Gaawaan waaw ku ma ci xool ci moom mere ma wax na ko ci Maam Cheikh Anta waaw moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni bu leen ma xool ci Cheikh ndax ku ma xool ci moom danga ma mere ndax moom ba may dégg ma jafe ne booba ba may nangul nangu ma jafe ne boobee Sëñ Musaa Ka daal di wax ni ko moo xam ba ngeen xamagul moo am ba ngeen amagul moo raw ba ngeen dawagul gën soxna yi baram sa Maam Musaa Ka moo wax loolu moo ko wax loolu moo xam ba ngeen xamagul moom am ba ngeen amagul ba ngeen amagul moo raw ba ngeen dawagul gën soxna yi baram est-ce que ay soxnaam ñëpp ay kilifa rek macha allah daal nag ci ak ndawam la rawoon seex yi dàqe ba tey ci ak ndawam yaa gees na ko yuuxu naa ñey moo xorom daal ni Cheikh Anta
maanaam rafiu siiti su ni amin nee na ku yéeme ne koo xam ni akatee la siiw nekk borom xéewal waaye ayatuhu kalla an idyaaniha al qalamu xalima mënut a bind ki may sëñ Tuubaa sëñ Gaawaan ci ay jaar-jaaram ci bi sëñ Tuubaa wóoteeku ak bi mu wootee waaye sëñ Pape Hann bi mu wootee ba nga xam ne maanaam woote na ne yàlla koo yónni mu war a àggale salaam mission bi moom sëñ Tuubaa ki njëkk a jéblu ci moom mooy sëñ Gaawaan ki njëkk a jéblu ci moom mooy sëñ Gaawaan sëñ Gaawaan moo njëkk a jébbalu yaa njëkk a fab sa mbir ki seenu askan jëbal sëñ Tuubaa ndiroo wala kenn Bamba takkal na la mi daayu baatin amul ku koy teg ku di borom kun mais sëñ Moussa Ka tamit kenn xamul lu mu doon kenn xamul waaye nag daa xam sëñ Gaawaan démb li mu ko way ci ay way wax nañ ni ëpp na ñeenti way yoo xam bokkul yenn téere yoo xam bokkul waaye muy Cheikh Anta mi kat boo xoolee dafa nekk cheikhun karimun muhibbun lil xadimi wa muxtaaru min a qarni maarufun lahu niam maarufun lahu niam waaw nee na daa nekk cheikhun karim nekk muhibbun lil xadim te booba Sëñ Tuubaa booba dara amagul Sëñ Pape Hann booba kii contexte boobu moom jamono jooju noonu Sëñ Tuubaa mas naa am aw gan fa Mbàkke booba bàyyi mam dund sëñ ma am sëli ay mag yi Sëñ Gaawaan ñëpp a ngi Sëñ Tuubaa ay gan yoo xam ne bàyyam da ko doon teraloo gan ñi bi Sëñ Tuubaa génne daa wax Seex ne ko damaa bëgg nga wutal ma gan yu mag teralee sama gan yi waajur yi Sëñ Gaawaan booba ci amagul boo xoolee fukki at ak nangam dem néegu yaay Maam Anta Njaay jël fa ak fital dem kayal gee jaay ko jox coon ko mu jënd aw nag wu rëy indi Mbàkke allahu akbar ci borom 1400 1500 bi mu ñëwee ba jox Sëñ Tuubaa nag wi Sëñ Tuubaa bi mu génne xool ndawal gi dafa tiit na yaakaar na maam Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan ak aas mu am xelam ëggul ci urtu àgg maam ci aw nag war koo jox Sëñ Tuubaa pour mu terale gan yu bàyyam booy Sëñ Tuubaa keroog bi ñu defee nag yi pare Sëñ Pape Hann ba fees ko ba teg ko ba àggale Sëñ Musaa Ka bind na ko waaw Sëñ Tuubaa daa woo Seex ne ko taxaw ci kaw der bi mu taxaw ci bi ñu ko dëppatee mu taxaw ci ne ko ni nga kawee ci kaw der bi kawe nga ko mboolem say maas yàlla Bamba ñaan ci barkeb jiili na Seex da nga faw xa kullu jiili wax Sëñ Tuubaa boobu commencé ko def booba daf tawasul ci salaam yéen tawasul booba Seex Abdul Xaadir Jilaani dana yaam la ñaan ne Seex Anta maa la ñaan nga faw xa mboolem say maas waaw ci barkeb ji xoolal jinaas boobu rek xoolal jinaas boobu waaw ci barkeb jiili waaw ca nga faw xaa ba kulli jiili xoolal jinaas boobu noonu waaw booba Sëñ Gaawaan amagul booba 15 ans boobu te boobu bàyyi la ngi dund waaye Sëñ Tuubaa la bëgg-bëggin woo xam ni dañ ko boyaade mooñaale ko bëgg Sëñ Tuubaa moom Sëñ Gaawaan moo waral Sëñ Tuubaa teel koo jox ab dëkk dañ ci ñëw waaye yi ci doon jàng léegi dëkk bi mu Daaru Salaam da koo may ci aasu fukki at ak juróom-ñett bi mu amee 18 ans fukki at ak juróom-ñett la ko may Daaru Salaam seexal ko fukki at ak juróom-ñett lañ ko seexale ci li wér Sëñ Musaa Ka nee na boobu mënee su koo xool ngir xeesaay bi ak taar bi ak rafet bi moom Maam Seex Anta waaw lëm bi si gaag leeram nga ak leelam ja xeesaay ba ak leeram nga ak reexam ja tasawu foom jaag waare ya ak xadiis ja moom Sëñ Gaawaan xoromu gaag sempele gaag reexam ja lisaan booba mooy xees pecc ba am nekk xale bu ndaw si bi daal ne ko daal di ma la mën a fayee daal njukkale la ko mooy ba may dëkk yéen dégguma dëkk bi may naa la ko léegi muy Daaru Salaam ak 99 personnes ak yow muy téeméer jëlal lépp nga seere ko ñëw Tuubaa ànd fa fukki nit ak juróom benn moom Sëñ Tuubaa bàyyi si mbooloo mi Sëñ Gaawaan yor mbooloo mépp Daaru Salaam maanaam sëriñ bi mbooloo mi newoon ci moom mépp da koo jox Sëriñ Gaawaan waaw ñëw Tuubaa ànd ak fukk ak juróom-ñett 16 personnes la àndal bi mu ñëw boobu bi mu ñëw Tuubaa ànd ak 16 personnes ñeneen ñëpp mu jox leen Sëñ Gaawaan Sëñ Gaawaan ci âge juróom fukk ak juróom-ñett 18 ans allahu akbar booba Sëñ Gaawaan wilaaya gi mate na ko xam-xam mate na ko fulla jeeg jom gi ak ngor gi mate na ko moo waral mu tel ko responsabilité ci jamono jooju noonu masuulee boo xam ne da ko teel responsabilité moom Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa booba ñëpp a ngi yéem booba muy Maam Anta Njaay yaayam Sëñ Tuubaa ne ko son si na nga ma wéttali Seex Daaru Salaam Maam Anta Njaay boobu muy dund mu ne ko wéttali ma Seex Maam Anta jugee fa mu newoon ñëw di ko wéttali ñëw Daaru Salaam di ko wéttali waaw Sëñ Gaawaan yor mbooloo muri mépp moo ko yor booba Sëñ Tuubaa yor fukk ak juróom benn kenn seexagul booba kon Maam Seex Anta moo njëkk a seex moo njëkk a seex moo njëkk a jébbulu moo njëkk màggal moo njëkk mën xasida yi moom rek moo dem Màkka moom Sëñ Gaawaan moom rek Sëñ Tuubaa bi mu jógee Gabon moom la woo bi nekkee bato bi moom rek moo ko nu jox loxo mu doon a génn ànd ak moom danañ ñëw insha allahu taala est-ce que huwa sharifun taqiyun xaasa matlabahu
waxaasa maa xaasa ni man xillu Seexu Anta oh waxaasa maa xaasa boobu suñu Pape An mu ala wi nee na xadd naa la maalam yennalahu ahadun mais bu yàlla bëggee dëgg moom Seex Anta am na loo xam ni kenn amu ko yoonu murit sempe nga seeni raa yow saw des la ñuy giiroo ba am hidaaya lu ne moo ko jëkk def ci yoon yi fii moo njëkk a jéggulu moo njëkk a seex moo njëkk a màggal moo njëkk a neexal ko jàng xasida neexal ko ñeent dërëm boobo ngir jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi barakallah loo gis ci yoon yi rek moom moo ko jëkk moo tax si Musaa Ka wax na ni Sëriñ Tuubaa nee na seex bu demee ba jamono ba gaa yi bëgg laa jigee ci wilaaya baa ci xam yàlla baa ci xam adduna mooy rofal la kattan ba nga rawar gaa yi kenn dool dab ilaa yu mi ma rofal la kattan ba nga raw gaa yi kenn dool dab Cheikhul Khadim ma ko mam si moo ko wax loolu daal ni na ngeen moytu ci moom ngeen ñett daf maa bëgg ñu teel ma koo jox lool waaw fu mu taxaw sagal yoon yi mais ñi ma déggee kon mam si Anta bi muy am fukki at ak juróom-ñett 18 ans fekk na moom dajal na fànday xam-xam yi jeexal na lépp suñ teel ndax teel na mokkal alxuraan xel mee neex sëriñ bi jàngal ko ba léegi di ak njabootam boo leen gisee loolu daa am ci ñoom dañuy teel a jàng dañuy teel a mokk alxuraan karim suñu Omar Bousso mi wax na ma ko ñoom dañuy teel a mokk alxuraan karim suñ gaan avant muy seex booba maanaam avant Sëriñ Tuubaa di dem Tuubaa bi mu seexee fekk na maanaam mu jàng xam-xam yëpp ba pare ba liggéey Sëriñ Tuubaa di ko tërbiyee nii seex taxawee Sëriñ Tuubaa boobu moo ko doon taxaw Sëriñ Tuubaa booba di raam di xalangu di ko yor ay satal la ñu naa ko léegi nga gàll di bàyyi yi ngay def mu lànk ànd Sëriñ Tuubaa xam naa boobu nit ñi naan ko yéen a bokk baay ak gënu laak moo waral keroog bi Sëriñ Tuubaa jógee géej sa'altuhu bi Mustafa xayri anaam ta'jila awbati ila daari salaam sa'altuhu bi Mustafa xayri anaam ta'jila awbati ila daari salaam dene du ma fa dem fenn seex laay seet ba mu nekkee Gabon dañ ci ñëw Gabon ko waral liggéey bi ba si mun loo demee dañ ko ana seex foofu laay ñëw ana seex ndax Gabon ga na ko fa Seex Anta ak ana seex daal la ca topp lépp mam Balla dinañ ci ñëwal dama koy bàyyi mu soufflé tuuti Cheikh Abo Sène bismillah biggal la téléspectateur kuy murit da nga jóg marsiyaal Sëriñ Seex kuy murit na nga jóg marsiyaal Sëriñ Seex way ko nag ba mu neex addiyaal Sëriñ Seex kuy murit na nga jóg marsiyaal Sëriñ Seex way ko nag ba mu neex addiyaal Sëriñ Seex Seex Anta jara way rakki Seexu Bamba te jaay ko lañu bokk jëndee ko njaam ga Seex Anta li mu def jar na way suba ngoon xar baax la du lu ndaw li mu def amul woon Seex Anta li mu def jar na way suba ngoon xar baax la du lu ndaw li mu def amul woon day mbokkum Sëriñ Tuuba di doomi baayam te jaay ko lañu bokk jëndee ko njaam ga maa ngi jug nara way kii di Sidi Gaawaan ngir mayam dafa lambo nga neeli ridwaan maa ngi sos samay abyaat ci baaru njuuj njaaj fas yéene di fi way ki nu dee di njuuj njaaj mooy Sidi al Muxtaar mooy Sidi al Muxtaar ibnu Mamar mooy Sidi al Muxtaar ibnu Mamar ndey ja maam Anta Njaay la jigéen ju man góor déglul ma melokaanam nga xam ne maam Seex am ke moom du fi daagooti mukk jey Seex déglul ma melokaanam nga xam ne maam Seex Anta am ke moom du fi daagooti mukk jey Seex gàttuloon dafa njooloon te xees rafet kaar baatam ba dane collet jëm di safeer xeesaay ba dafa leeroon te bët ya daa weex xar kanam ba taaru bëñam ya daa weex loosam wa dafa tali sigi mbaxaloo doxinam dafa jekkoon mbagam ya tolloom tal ba woon ca Yuusufu barkem Suleymaan tar ba woon ca Yuusufu barkem Suleymaan tar ba woon ca Yuusufu barkem Suleymaan bur yàllaay ki ko boole ci Sidi Gaawaan
xar ba woon ci yuusufu barkeb suleymaan bur yàlla ki ko boole ci siidi gaawaan doxinam waateey yoonu bàyyi seex moodu maamun waxinam waa neexit murit nee leen kaar waajuru sëriñ takko wilee ka mat seex ak ceexam dafa jiitu képp kuy seex bu duniyaa bi masaafe koor te gaaya daa mos booba temps lañu woomal ba mel ne kuy noos booba temps téléphone woto ak sabadoor mam Seex Anta ko fi am moo fi faw xawan góor buy kab la ma nga toog fa kaw lalam baa day kab la fu ko neex du wàcci lal waam naasam wa lañu daa naw fu masa jaar am ñu koy bëgg a roy booba la wut fukk ak ñaar bi réew mi la ko tas nag fu ne amul naas maam Seex Anta ko fi masa def kile amul maas déglul ma xar baaxam nga xam ne maam Seex am ke moom du fi daagooti mu ko cey Seex déglul ma xar baaxam nga xam ne maam Seex Anta am ke moom du fi daagooti mu ko cey Seex mooy ki man ñi fi soo daan ma naale bii daan teew meloom du ko teeweeti diiwaan mooy ki man ñi fi soo daan ma naale bii daan teew meloom du ko teeweeti bii daan moroomam bu ko wax mu ko amul file feem deesu xam Seex Anta lu dul ala feex moroomam bu ko wax mu ko amul file feex deesu xam Seex Anta lu dul ala feem baatinam dafa jéggi sayin sañuy xool maam Seex Anta ay mbootam xajul jaay mbool maam Seex xar baaxam mënee su koo xam mënee su faa Seex Anta ay sëriñam jaaraama maam Seex Anta jaaraama maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan jaaraama maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan yaa ñu gaañ Makka ci yoonu Bamba yaay sant yoon ci yoonu Seexu Bamba yaa ñi ko fab say mbir jébbal Sëriñ Tuuba ci seenu askan nu roow la kenn Moustapha Dia jaaraama maam Seex Anta jaaraama maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan jaaraama maam Seex Anta jaaraama maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan jaaraama maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan yaa ngi ko fab say mbir jébbal Sëriñ Tuuba ci seenu askan nu roo wala kenn maam Seex Anta fab ab yong ba fa Rasulullaahi jébbal Sëriñ Tuuba ndamul walaayi fab ab yong ba fa Rasulullaahi jébbal Sëriñ Tuuba ndamul walaayi jërëjëf sëñ Bab Cheikh Abou am nañu mbégte ñu ngi ñëwaat ci yow léegi insha allahu taala mbokk yi yaakaar naa mbooleem taalibe maam Cheikh Anta yi bég nañu njabootam gépp bég nañu waaye ñu ngi ñaanal xalifaam yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér ak njabootu maam Cheikh Anta Mbacke gépp daañu ñëw gis ngeen photo bi ñu génne léegi gis ngeen ci benn téere boo xam ni am na ñetti téere yu ci ne kooku sëriñ bi Cheikh Abou dana ci waxta Cheikh Mame Balla dana ci waxtaanee waaye tey jii ña nga jëm nag Gabon laaj gi ko Cheikhul Khadim laaj ndax da koo woo wala fekk na ko fa Mame Cheikh Anta Gabon gi nu mu demee. jërëjëf sëriñ Pabaan ñu ngi siyaare baax sëñ Mokhtar Jaxate ñu tare bi sëriñ Gaawaan sëñ Mokhtar Jaxate Daaru Salaam sëñ Mokhtar Jaxate ñu ngi siyaare baax ñu ngi koy nuyu nga ne yàlla gën a yéene mu ngi defal jotaay baax ak ñu bare sëñ Paap ba daam amee juróomi at maa yomba ak i Konaakiri ku nekk làmb bi suñ tubaab wujjee tubaab bi dem Gabon 1895 16 17 18 19 wala boog 95 96 97 98 99 muri kenn xamu suñ tubaab fan la nekk kenn xamu fu suñ tubaab nekk kenn xamu ko
booba nag Sëñ Gaawaan daay liggéey bu rëy Sëñ Paap booba ku nekk làmb kenn xamul Sëñ Tuubaa fan la nekk ñuy génnee talibé yi murid yi Tuubaa ngir bëgg lislaam fay yëgal ni boobaa Seex Anta fab na junni jox tubaab yi ngir bëgg a dégg Bàmba ngay def paa bi booba ñëpp a jaaxle ñii ne Sëñ Tuubaa wuy ji na boroomam ñi ni dafa sànku Sëñ Gaawaan ci maanaam xam adduna gi daa doon jël ay millions wala ba ay junni di neexal tubaab bi ngir sa xam Sëñ Tuubaa fan la nekk keroog la dégg Abdoulaye Ndour naa gis naa Bàmba fa Gabon mu ngay lóor Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan daal di jox tubaab bi xéewal gu bari ñii def ay gëstu ba ne ko sa mag yu baax ja mu nga Gabon waaye avant loolu ki xamu Sëñ Tuubaa fan la nekk ki xamu ci moom dara booba mais kan moo gëstu ba xam Seexul Xadim ma nga Gabon Sëñ Gaawaan moo jox tubaab bi xaalis ay junni waaw junni ay milliards la ñii def ay gëstu ba xam ne moo nga Gabon actuellement booba Sëñ Gaawaan daal di yónni Babacar ki jox Babacar jox ko addiyee Sëñ Tuubaa bind na ko ne ko comme moo nga Gabon léegi Babacar yow paasal ko ne demal Gabon léegi ak nga jox ma ko addiyee ji ne ko seex moo la ko siyaaree te booba dem Gabon yombul waaye dafa yónnee ndaw mooy ni mu amoon Babacar jógee Sénégal dem ba Gabon jox Sëñ Tuubaa addiyee ji Sëñ Tuubaa nee na ko xad jaa Babacar maama ataytahu min al hadiya waaw Babacar moom ana Babacar moom Babacar moom ku baax la Sëñ Gaawaan da ko yónni Sëñ Tuubaa ne ko Babacar ñëw na ana njabootam ñu ngi fi ñoo ngi fi ñoo ne indi addiyee ji ko jox loolu doy na tiitër de doy na tiitër Sëñ Gaawaan Babacar a fekk Seexul Xadim ca Gabon jox addiyee Sëñ Gaawaan Babacar jàmbaar la keroog la yónni Babacar maa loolu yomba alaaj Mor Xarma loolu doy na tiitër wér na yóbbu hidaayatu li sidi Bamba Sëñ Gaawaan ni mu bëggee saa salaam sa sëriñ ni mu ko bëggee sallallahu alayhi wa sallam boo dañ Sëñ Tuubaa comme yaa ngi ci liggéey bi yaa ngi Gabon damaa bëggoon a ne coow rek dem màkk siyaare ñëwaat la ilaha illallah xoolal Sëñ Pape An boobu acte rek Sëñ Tuubaa nga mooy liggéey mu ne comme yaa ngi Gabon addi ñëw na damaa bëggoon nag ne coow dem màkk siyaare ji ñëwaat Sëñ Gaawaan wax Sëñ Tuubaa ci Gabon Sëñ Tuubaa ne ko alayka bi sabri wal intizaar wallahi xaaral te mu ngi rek seex bu ma ñëwee nga doo dem waaye bu demagul leetar boobu dane ko waqal xafiisu najla cheikhi charra dunya wa uxra wa kafaahum durra Sëñ Tuubaa ko Sëñ Gaawaan ne ko yaa na yàlla fekkal sama doomi sëriñ bii Seex Anta aw ay àddina ak alaaxira ndax ne ko seex alimtumul xaqa fa laasimuuhu wa in taraw xatti fa akrimuuhu ne ko seex jàngal naa la xam nga àdduna xam nga lu baax taxool ak lu baax seex boo gis sama mbind mi na nga ko teral seex daal di bàyyi dem mag ga waaye nag Sëñ Tuubaa daal yónni Sëñ Muudu Lo ne ko demal nag woole ma Seex Anta mu ñëw Gabon fekk si ma Sëriñ Muudu Lo Sëñ Tuubaa dañu ko demal wool ma Seex mu ñëw Gabon fekk si ma moom rek la woo nag kan la ko wax Sëñ Muudu Lo kon Sëñ Muudu Lo it fekk na Seexul Xadim moom dem na bi mu àggee def acte ku jàmbaar la daa gënuy Sëñ Tuubaa ne ko ana Seex moom la ko jëkk laaj mu toog fa ay weer ne ko dama wool ma Seex mu ñëw toog na fa ay weer Bamba xëy yabal ko mu woolu Sidi Anta Ndiaye tofal ko Sidi Anta Ndiaye ba mu ñëwee la Sidi Anta daal di gont da ko wax suba gërëm daal di gont jaar Bargny jaar Tëngéej non ndaw li da ko wax ci suba ga mu gont suba gërëm ngoon nga mu gont taxul kay am nay moyen dem fekk Seexul Xadim Gabon am na adduna am na alaaxira jaar Tëngéej jaar Ndar dem Gabon maa ngi ñëw sama Balla Gaye tey jii di ngeen gën a xam kan mooy maam Seex Anta borom Daaru Salaam jàmbaar jàngoog xëy nañu wax ko sëriñ bu wuyul sëriñ bi mu gontu